bi mo leen woni bousi be manam ci loxoy woor yi ma nek ara ko man ci loxoy yi ma nek sax deug la tay ni tollu na li mo bo xam tane ben mbeur tollu ko tay ni ñi nek sama ginaaw nek ay loxoy yu baax ci ci melni wa bambeur borom no sakara keur amet borom no carolina borom gaay nete borom ties di nga ñew ci ñoon jëpp tay mais dafa am actualité bu xaw manam li du tag de wa d'accord mais dama bëgg lu manam li nekul lu may gëreum li dafa bokk ci samay wax man ñi may tuddu ni tuddu ma leen pour ki de man damay def émission xolal duma tuddu kuma gëna jégué di ma jappalé sama mag bu goor bu nga xamné ma ngi ñoo bokk nday ak bay nek Italy nek Espagne di nuyu jabaram ak ay doom yi ngi fofu Espagne di nuyu sama mag benen fane la dem tamit Amérique sayar sama mag ma bokk Amérique ko di Amérique ni xey xam rek mu nek lo xamné kër gi Amérique ni xey manam kër gi da ko wara ay 60 voyageurs ah mo dama gay jël mais xol ci lamb comme mo musa taxaw la dagge diko minimiser diko griller diko valagiser mais xol li ma la wax wa dama tok te sama gemoy na ndaysan ay combat bi kuko tarre mais yow leral le combat cité la dagge arbitre pi yow lolou la la mais lolou la lay laaj han la lay laaj mais lolou la la lolou la jep di laaj lolou nak diaspora bi la koy laaj mais man lenn rek lay wax ci combat bi damay ñaan rek wa diko ñaanal jeunesse bi diko ñaanal kepp bu yaa won combat bu yalla bu ci combat non violence rek joy ko gaay nak jox rafa may du xam ci ñi yeek nga xam ni ñi dawale lamb dafa doy wa sarax ñi saraxante rek manam lolu manam yeen ndaysan damay bëgg ngeen wax ñoy ci lamb lolu am ci lamb d'accord leen ñew ci sarax mais damay wax enjeu combat bi tay nang analyser combat bi yow nga xam ni yaa ngeet ngeen nga geew arbitre de far amabal de dongali wëru wuti bodlo wala modlo wëru wuti amabal de tay wa kon su boba manam nga gis pa lamb juk te gemu ñem ne wu yaay li lan la pa lamb yi nak la la wax de su melni suma papa ay ñom ay mbey geey ay mor fa dam di la ñaanal yalla xaral ci aduna fi ndaw ci non kay do fi ñoon ci tax ñoon tay bu no tax tay ay mbey geey ñoon ñoon def ñoon ñi ñi ci ñi fenen mais manam sa xam nga ñoon ñi ngi seen bir bammel de mais ñi ngi la combat sogi di am ak ku lu melni sama combat ma bu ci de bu ñu bëre dañ koy yek seen bammel ma tax da yi xam ni ki bu ñu daana dañ koy yek seen bammel ci ma mo fa dam kon sa bu amé combat ma mo da ko sétan kon sa bu amé combat da ko sétan da koy yek ñi nga wax dañ koy yëg da koy yëg man suma daané wala buma suku fonctionné jallalé la jaar say plan ñom da nga leen gis ñu naan ni di
ñu nek pikine gëdja way grand yof ñepp man bousi de man secteur bu nek amna fa ay jambar yu bëgg bousi de demal grand yof mon mondial mais fu visa bi donc dafa ni wa visa bi fu mu tollu muy tangu tangu ñaan yalla visa bi tollu parce que dégg na ay écho moy fa ñu neew pour nga rocc manam agent boy dékk fi ci gëw ci gëdja way am ay plan parce que serigne sa boy do la def ni ngir yalla tout yi ci receveur yi di toxique ma xol ma na am fofu nak man nak sama niveau ne wa ma sama niveau kon indi wano ba ba keur modou ge yi tas nga ko sekke toko bi keur kan fi reserveur yi keureum reserveur yi ma togat ni nek sen buguma sax ni wax ani limay jax mo ni ngi wax bi ñet aduna état bi bo ma jax ko bëgg bousi dara jax ni bousi de heure bu amé way sama gaay kenn du somu way billahi wallahi bousi da non exclusive muy manam ku ci melni ñom rasul ñom ñom bay mor ñom ñoo dox affaire yi xam nga ñu nek almadi bëgg ma nak bi acc sama niveau parce que xamul lek amna sama ah bon mu am sama nga le sinam ni la nexé est ce que xam nga ñi nek ci sama message whatsapp yi sen vocal yi dina gëna waccat ci sou ah sinam parce que sinam mu ngi lakk dëkk bi d'accord mais da no bëgg nga ñamal nit yi ñamal nit yi exclusive ñu am exclusive DG sax ñu ngi ci sinab tontu bi lan lay doon lan tontu bi lan doon ci studio bi ay directeur ñu ci whatsapp ci sinab bi lakatu na len mais d'accord mais tontu bi lan lay doon ci classe tontu bi lan lay doon ku ci melni anta babakar d'accord mais tontu bi lan lay doon wa tontu bi manam classe bi lan nga lay di tontu wa tontu bi mu nek lo xamne togu nañ ko instant ñamal ñu togu nañ ko togu bo xamanteni ni kon ñoro gol de ki mo xat way amna lu bu ci tontu ni manam suma ci chombe non chombe lu dañu am ko man sa xarit la man la fadal ñamal ma ci wa akhlu birigi di ngeen ma toñati fofu la koy yema non